mais bu ñu xoolee ku mel ni Boubacar Camara bi nekk ci Jéngu moo ngi demandé ñu reporter élection yi ngir Ousmane Sonko mën see bokk ndax da aussi da ngay jàpp ne élection yi war nañ ko mën a reporter ngir maanaam Ousmane Sonko bokk. moom na tudd leneen lu Jéngu na tudd sàqi waaw non Jéngu daa àndut ak li muy wax xam nga da ngay jël parti jël baat bi jëlu bàkk tudd ko ba pare te doo méngoog bàkk ba mieux vaut nga ban ko tudd bett na ma torop nañ jàll ci leen non non non. mais au moins aussi li mu wax non au moins li mu wax aussi ça buñ ko waxee. ñu ndax dane Ousmane Sonko na bokk. ba ma yàgg ci yambar man maa ko tere sama bopp. am yambar du ma ci wax loolu jëfi yambar la dimbale ma. mais moom wax na xalaatam nangoo leen ko. taxit xalaatam la comme xalaatam la bàyyi foofu du jàll ci bu ñu xoolee maanaam électoral di njaga wala ñenn ñi nee nañ li nekk di xew ni foog opposition bi booloo faire face société civile bi faire face te boobu ak tey yéen it gisuñu leen ngeen def taxawaay bi war lan moo waral tey ngeen di ralenti tey lan moo tax boole woo leen rawatina li nekk di xew ci Sénat. bon man nag dama ci teel a wax man dama ci yegg sax jël opposition bépp def sax benn plan bu tuddee ko Saa Wolof pour l'opposition plan boobu man dama jàpp ne opposition le fait que Macky Sall day jaay ak ñi mu ko àndal muy le système dafa waroon a am candidat de l'opposition contre le système ma jëloon gisoon ku mel ni Guy Marius Sagna wala tey ku mel ni Babacar Mboup ànd sàmm jikko yi li ñuy soxla ci moom mooy seen kàddu rek seen honneur ñu daal di taxaw ñu ne leen président de transition pour 1 an lañ soxla maanaam 2024 2025 mu jeex maanaam février 2025 day amaat élection parce que jar na ko koo xam ne liñ koy laaj mooy mu joyanti justice 6 mois yu njëkk yi Sénégal ñu def ay lël même sax bu sax ay waroom xam-xam même yu nekk ci bitti xool même démocratie bu nekk ci bitti bu gën a am démocratie ci réew mi comme système Norvège wala Suisse ñu méngale ko ak suñu mbattit maanaam suñu culture démocratique teg ko fi bu boobaa Guy Marius Sagna moom wala Babacar Mboup moomu justice la ñuy joyanti maanaam restaurer waat état de droit teg ko ci kii bu leen neexee jàngale mi mën nañ ko ci xalaataale ak yeneen secteurs yi mais daal droit na ci gën a mën a taxaw séparation du pouvoir am réellement ba nga xam ne dagg cordon ombilical bi dëggantaan suñu diggante ak maanaam justice bi ak l'exécutif bi nga xam ne maanaam mainmise bi mu am ci loxoom lépp ñu dindi ko. léegi buñ ca noppee nag ba nga xam ne 6 mois yi jeex na ca 9 mois yi maanaam 6 mois après 6 mois yi ñu méngale ko mooy harmoniser ko 9e mois ñu yegg ku nekk dem campagne yi Ousmane Sonko dem Boubacar Camara mi nga doon wax dem Bougane Gueye dem wala nangam ku man sa morom ku gën a am xam-xam waneel ku réew mi tànn bu boobaa ñu élire le 2025 parce que bu boobaa sànqeb defaraat état de droit mu naroon laat déjà ki ñu joxoon gouvernement de transition bi defal nañ ko ba pare président de transition bi defal nañ ko ba pare voilà plan bi laa joxoon opposition ba pare ñu fatt fépp mais comme loolu mënta nekk waa Pastef ci boppam mënal nañ ko seen bopp mais opposition àndoon koog moom moo gën di sak ku nekk jariñu ci moo gën nga opposition taxaw tey ba taxawaloon l'intercoalition wala Yewwi yow ku mel ni awale ñoom ñu daal di ber seenu caaw biñ demee lu ñu am Pape Djibril Fall sax leen ëpp ay voix loolu lay indi lii nag bu boobaa buñ ko tegoon bërigo ci mbartal la boo laalee mu dem boo laalul mu dem kon laalal mu dem lii moo fi nekk Ousmane Sonko moom ci nii wala ci naa mooy ki askan wi jox bopp. mais est-ce que dina bokk. non dana bokk wala mu bokkulu loolu mooy wax ji nga xam ne mooy am. te mais ça dina bokk wala mu bokkul bu ñu gisee li xew Sénat gis boobu ak tey li xew ndax sincèrement. nit yi waruñoo mën a conscient aussi xam ne kat ñi jaakaar lool wala yéen ñi ngeen jaakaar lool di état bi bëgguñu Ousmane Sonko bokk. waaw non loolu am na ba pare bëgguñu Ousmane Sonko bokk am na ba pare mais yàlla suturaal na ko ba fi mu ne nii daa bokk ba fi mu ne nii ñu nekk dafa bokk. nit a ñëw jàdd yoon pour teg ku jaat yoon nag dees laa war a teg yoon te jàpp naa ne sénégalais yi danañ ko teg ci yoon loolu bés lay xaar rek. tekk ji nii am nii xam nga tekk amul benn bruit mais tekk dafa am dañ lay da ngay déglu tekk nii réew mu taxawee dara doxut nit ñi di mbëkk di dem Sénégal di gën a ndóol di gën a ñàkk mais da nga yaakaar nit ñi dañuy continuer nii na Macky moytu boppam. tournée économique Amadou Ba tey doon dauphin wu Macky Sall
mu tàmbalee di dérouler ci ay gox yu bëri ci information bu ñu mujj dëkk bi nga dëkk di Touba am na ñaar ñoo xam ne fekk si nañ ko ñu bëri jàpp ne fi ñu toll nii fii njiitum réew mi Macky Sall jaaroon ba jël réew mi maanaam wër ko waraat ko Amadou Ba moom la tàmbalee def ndax paa yi Amadou Ba tàmbalee di def bu ko continuer mënul réussir. fan la dem Touba nga ma wax Touba xanaa terewuñ fa politique beneen bi mooy man ñooñu xaw ma ku leen xam ci Pastef laajte naa kenn xamu leen xam nga nag taxaw daal di lay ne dangaa duggoon kaso Ousmane waa Pastef seeti wuñ la yow ñi la war a seeti ña ngi ca kaso bi de yow yaa waroon a dem génn dem seen kër yi di leen jaajëfal di leen dalal naan leen gaa yaa ngi ci jàmm xam nga loolu lu lay dèjà dañuy fen parce que problème bi mooy waa Pastef seet si wuñ ma loolu ay fen la parce que yow ña ngay wax naan ñoo la war a seet ñu ngi ci kaso bi ñii ngi liberté conditionnelle ñii collé yaa ngi ci seen ay ndodd ñan ñoo la war a seeti yow ña ngay jàppoon dañ laa war a seeti wala waxtaan ak ñu ngi ci kaso bi yow yaa fa mujj yaa génn yaa waroon dem seen ay kër sant leen naan leen muñ leen gaa yaa ngi ci jàmm nangam ak yooyu ak maintien Falla Fleur de bi mu génnee neewul daa dem ci mag maanaam Ousmane Sonko nga toppoon ba Macky jaay la doole ak Amadou Ba léegi ñu jaay la doole ba génn la yow nga daal di bàyyi yow ka nga toppoon bañ jaay la doole dem topp ki leen doon jaay doole quelle contradiction xam nga génnoon naa dem naa ci waa PDS wala génnoon naa dem ci Bougane Gueye Dany moo gënoon a yoonu maanaam. mais taxawaay bi Amadou Ba am ndax yaakaaroon ne wala journaux yu ko bind bëri na li njiitum réew mi Macky Sall réussir woon mën na ko réussir le fait que dem gañawaale xolu maanaam sénégalais ngir doon président en 2024 maanaam 2024. fu ñu jaar ñu sonkorisé ko nga naan ma ay nangam ak fu mu jaar léegi day nëbbatu xam nga jékki-jékki daal yoot ba dugg ci benn kër sëriñ toog te du kër sëriñ yooyu yëpp sax la nangoo la ñemee dugg parce que ba mu demoon keroog ba dal ci foofu moom dootul dal fu mel ni moom Louga lañ ko fa wax wuute ak la sëñ Touba waxoon Samba Lawbe Penda ba Samba Lawbe xoolaat boppam tegewaat ci trace ba far jébbalu ci sëñ bi ñu ànd di liggéeyal suñ borom ba li ñu teg sëñ bi 1895 la ñu jàpp sëñ bi septembre ba ñu ñëwee 96 ca janvier ba dama xamut le 6 wala yooyu ci lañ jàpp Samba Lawbe Penda loolu noonu la waa kër sëñ Sambay wax Amadou Ba barki démb gën naa ko séentu nag ci ñi nga xam ne tey ñoo wànqaasoo ci sëñ bi ka ko waxoon fa laa koy gën a séentu te jàpp naa ne benn tournée boobu muy continuer bu continuer di dugg ci kër sëriñ si lu mel noonu la fay dégg parce que jàpp naa ne li ëpp ci ñoom dañoo baax dañoo jub te dañuy teg nit ñi ci siraatal mustaqim te metti na trop dëkk bi dafa metti ku ko waxut ku am occasion Amadou Ba mën laa seet si donc koy wax maa ngi koy wax rek daal Rahman barki démb nit ñee ma woo naan ma am na fii ku fii parrainel Amadou Ba parce que entrepreneur la xaritam la kiñ ma wax muy sama grand kanji nee naa ko nag man bett na ma trop parce que daal Rahman li mu sibir ci nguuru Macky Sall amul dara lu ñu mas a indil suñu bassin de rétention bële nga xam ne Touba ñu ngi ko fay yëg mu nekk bombe à retardement bombe la sax toj na fi yàqal nit ñi daaw beneen bi ñëwaat toj nga mën a fee nekk di jaay xaritoog Amadou Ba te moom mu jiite état premier ministre Sénégal te état Sénégal tooñ nga dem di wax nit ñi naan parrainel maag dégg naa sax dañ ciy boole yéen parrainel bu ngeen duggee ci mbañ ngaa cemi votel ku leen neex l'essentiel naa am parrainel bu leen parrainel kenn loolu ak ñàkk jom rek la. mais ça dañu ñëw aussi ci actualité moo di dundum kaso gi nu mu demee naam ñu bëri ñoo ngi wax conditions yi mais ñu seetlu ne si ki nga xam ne moo di Nit Doff ak Falla Fleur bi ñu génnee kaso boo xoolee seeni kanam xam ne changé nañ tey ay nit ñoo xam ne dañ doon xeexal seen réew ba ñu teg leen loxo nga gis leen xam ne ñii métamorphosé wu nañ wala tey kàttan gi ñu duggandoo bi ñu duggee woon kaso lu bëri wàññeeku na en tant que sénégalais boo gisee loolee te dañ leen bàyyiwaat ne leen ñenn ñu leen maanaam defoo leen dara loolu yow ban jàngat nga si mën a def. non ñaaw déet non Falla kay fexe nañ ba sosal ko tiis fexe nañ ba sosal ko ne ko def na nangam ñu tëj ko ca lee ñetti weer comme li mu tëdd baax na ñu kii na loolu ëpp na ko ñu fexewaat ba kolewaat ko koo xam ne yaa ngi koy yóbbu garde maanaam téye ko en détention muy taxaw nga newaat daal koy sosal foofu ñooñ kay nit kay bu masaana defaat dara ci kaso bi foofu kay da nga koy yóbbu en isolement ñu dolli laat ko ci loolu moo ci nekk beneen bi mooy jaay doole rek te lañ waxoon rek un pays sans loi sans foi ni la loi le demeure des honnêtes gens c'est d'aller en prison ñun ñi dañoo nekk en sursis rek ñun ñi ci bitti nii
daanaka sax dañ koo sóoraale saa su nekk saa yu ñuy dox sóoraale nañ ne à tout moment mën nañu yóbbu ci kaso bi parce que ku wax dëgg la ñuy bañ te man mënumaa ñàkk a wax dëgg man ñàkk a wax dëgg mooy kaso ci man te ku ma tëjoon jamono yi dag ma koo xaw a dimbalee daanaka ndax sama ñaari téere yi ma war a bind te benn bi man xalaat ne daa nar a saf-sap ci réew mi boobu moom buñ ma mayoon occasion ba ma tëjoon dag may occasion mu bind ko te bu ma ko bindee bu ma génnee loxo dar gémmiñ loolu moom mooy wax ji. dañu jëm si wàllum jàng bi gis nañ université Cheikh Anta Diop boobu ak tey dañ koo tëj mën nañ wax ne tey bëri na ay syndicats yu grève tey ñu bëri jàpp ne si moment boobee dañoo tijji fi nga xam ne moo di arène nationale ngir nit yi nekk si fo wala si feet si beneen wet bi université fi nga xam ne moo di daara ju kawe ga fi xam-xam war a amee foofee ñu tëj ko ñu bëri ne wàllum politique moo tax ñu tëj ko ndax si réew mi di Sénégal waroon naa toll université Cheikh Anta Diop fu ñu koy tëjee ndax wàllum politique. non waxal nga ko sa bopp ba pare problème mu Sénégal nag xam nga dañoo wax nit su amee ñaari soxla daa fekk wér-gu-yaram bokk ci maanaam boo amee ñaari soxla rek wér-gu-yaram bokk ci soxla si wér-gu-yaram moom boo ko amee benn soxla nga am bu jàllee nga doo xool beneen mais ci bu ñu doon niral am réew maanaam bu amee ñaari soxla daa fekk justice bokk ci soxla justice problème mu justice bu ko réew amee benn problème la am muy justice ñun bu ñu réglé problème mu justice problème yëpp réglé na nit ñi jàngalekat yoo baykat yoo nappkat yoo fajkat yoo nañu pare pour fexe veiller à ce que justice dellusi ci réew mi amaat ci réew mi ñu restaurer état de droit buñ ko defee ñëpp gisaat seen bopp ci réew mi suñ ko ci deful mu continuer di mel nii ñii lii ñu bëgg mu am ñu pare tegaat fi Amadou Ba parce que jaay doole la Macky Sall deuxième mandat gañewut kolo nañ bañ ba mu taxaw ku gañee am 58% pare dàq sa ministre de l'intérieur dàq sa ministre des finances dàq sa ministre agriculture bu nit ñi doon wax jàpp ne moo gën a xarañ dàq ñëpp dàq tàggoog ñëpp ñoom Mimi Touré rek ñoo. mais ce nekkul ne changement la bëggoon wala. non loolu du changement dama ne la ci gagné élection ba pare li mu teg mooy dàq ñi nga xam ne jàppoon na ñoo ko may surtout ministre de l'intérieur ba ci nekkoon. loolu kii la moo tax après xam na ne amul légitimité njiitu réew bu amul légitimité FDS yi force de l'ordre yi lay wéttalikoo pour def légitimité dootul bëgg ku mars parce que boo marsee wax li jaaduwul ñu teg ay matériel de répression di la delloo ginnaaw. mais bi passé au moins autorisé na manifestation. man waxuma waxi au moins nangam ak nangam manifestation kenn du ko autorisé des koy interdit manifestation Daouda soo demee di ko déclarer dañ ko jëlee ci régime autoritaire andi ko déclaratif boo demee déclarer ko ci saa si bu fekkee respecté nga 72 heures minimum 15 jours maximum c'est automatiquement autorisé